Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Salaamaaleykum waaw ñoo ngi siyaare ñëpp je me présente de mon vrai nom Baye Serigne Sogg di Bass Prod président de l'association départementale des cultures urbaines de Mbacké waaw juste nag li waral tey jii nii bis bi lenn la maanaam mooy ñun dañu nekk benn mouvement bu nga xamante ne nii dañoo rassembler ay jeunes yoo xamante ni ci benn secteur la ñuy yëngu da nekk ay doomu Mbacké muy culture. waaw léegi nag bi ñu créé association bi 19 janvier lañ ko créé bii passé au niveau CEDEPS à ma gauche di nga gis inspecteur ak Serigne May Seck président conseil communal de la jeunesse tu vois. léegi bi ñu créé affaire bi suñ première réunion après mu tombeek ñu war a dugg ci koor gi ñu ne comme que ñun ay jeunes lañ te ci dëkk bi lañ dëkk comme bu ñuy def benn acte te ñoo ngi ci biir koor gi ñu ne pourquoi pas ñu def acte social. acte social nag bu ñu koy wax ci koor gi ñu bëri seen xel day dem ñu joxe ay ndogu dem ci tali yi dem ci yooyu ñu ne ñun non pourquoi pas ñu defar ay affaire jënd ko daal koy yóbbu ci prison parce que am na ñoo xamante ni tey jii nii ñaanuñ kenn nekk fa mais jombul kenn ku ne mën na faa nekk ñun nañ jël action yi ñu jënd lépp ñu ñëw daal leen koy yóbbul comme suñ premier acte en tant que association loolu tey jii nii moo nekk li waral bis bii nii. avant tout tamit pour lancer waale ci association bi pour xamal nit ñi que ni lancer nañ association bu nga xamante ne nii nekkul ni ci don bi kese la yem bépp acte social bu nga xamante ni leer na ni ñun buñ ko defee en tant que doomu Mbacké tey jii nii dinañ ci faire aussi tamit dina jëmale dëkk bi kanam dañ koy def waaw association bi loolu rek moom moo ko tax a jóg. bien vrai que nag ñun ay jeunes acteurs lañ ci culture bi la ñu xam ay rap genre yooyu noonu mais rap bi c'est pour sensibiliser les gens. parce que rappeur bi nekkul ni chaque jour day def ay son ego trip ay yooyu am na ay thème am na lépp tey jii bu ñu ko gars yi mayoon sax incha allah si suñu programme bëgg nañ dem fii def fii ay thème pourquoi pas des concerts yoo xamante ni ça va changer les idées des gens parce que développement personnel lay doon affaire de mindset mu ne pourquoi pas des débats ici nii. parce que chaque jour lépp lu ñuy def rek ñun si art dañ ciy yaatal lu nga xamante ni muy mag xale ñëpp dañ ciy gis seen bopp waaw. tey jii daal loolu moo waraloon acte bi comme suñ premier acte y aura d'autres actes mais tey jii bi ñu réunion wee dañu jàpp ni suñ premier acte lii lañ ci jàppoon pour def ko mooy def benn action sociale bu nga xamante ne nii doon ndagu lay doon mais pas comme bi ñu koy gisee di ko def ci mbedd yi dañ koy def indi ko au niveau prison de Mbacké comme premier acte de l'association départementale des cultures urbaines de Mbacké. waaw merci inspecteur et merci lieutenant donc di jaajëfal aussi Bass en tant que le président de association départementale des cultures urbaines de Mbacké aussi di remercier l'inspecteur de la jeunesse et toute la jeunesse yi nga xamante ni ñëw nañ fii tey pour joxe seen participation citoyenne la parce que aussi jàpp naa ne fii jombul kenn tey ñu fi nekk ça ne veut pas dire que ne dañu bon wala quelque chose comme ça moo tax ñu nekk fi nattu la boo suñu borom di teg doomu aadama te ku ko teg rek foo ko ñu nangu ko moo aussi di remercier personnel wu mag bi fi nekk aussi le lieutenant ci turu lieutenant di wax que ne acte bi c'est un acte bi nga xamante ni acte noble la parce que seen dërëm ak seen ñaar dërëm ngeen dajale jënd ko andi ko et donc jàpp naa ne kon jàpp ay jeunes leen yoo xamante ni mën nañ am yaakaar ci seen ëllëg que ne mën ngeen assurer relève bi et jàpp naa ne loolu rek la ñuy xaar ci yéen donc ça ne veut pas dire que rap comme ni ngeen koy waxee affaire de bandi la wala quelque chose comme ça mais lii dina servir nit ñi ñu xam ne vous êtes des jeunes responsables vous êtes des gens yi nga xamante ni vraiment bëgg ngeen développement réew mi xam ngeen aussi lan mooy seen participation si dëkk bi te yéen a ngi koy def kon lii c'est un axe très noble di ko saluer ci turu représentant de la jeunesse le président en tant que le président du conseil communal de la jeunesse mais aussi en tant que koo xamante ni lii dafa nekk ci dafa bokk ci sunu mission en tant que coordonnateur de Amnesty International aussi donc mu nekk mbégte ñu ñëw fii ci prison bi parce que duñ fiy gëj mais yii dafay nekk li nga xamante ni dina jàppale donc ñi nga xam ne ay détenus lañ nekk fi donc pour ci seen li nga xamante ni ci seen i activité la donc en tout cas kaddu yi du bari mais kaddu sant association bi la kaddu yi sant aussi le régisseur donc de la maison d'arrêt et de correction de Mbacké mais aussi kaddu cant la quand l'inspecteur de la jeunesse ci ñëw bi parce que temps bi xam na lool mais aussi lii rek lañ fi am donc en tout cas damay sant tey samay kàddu foofu aussi di remercier Serigne Gueye parce que dama ko wax da ngeen def acte bi rek te ñoom dañuy yëngati loolu mu ne day ñëw moom aussi itam après ñoom ñu xool ñoom seen acte de bienfaisance ñoom aussi nu ñu def ba def ay participation kon donc yéen a ngi joxe yoon bi quoi jërë ngeen jëf merci beaucoup. di leen remercier comme ni ko sama collègue yi waxee sama collègue des chefs de service li ngeen def daanaka mën nañu wax ne lu symbolique la
parce que ñi fi nekk moom à chaque fois dañ koy faral di wax pour seen nekkin fii mën a xaw a jaar yoon tuuti il faut ñu nekk ci biti di leen bàyyi xel te bu ñu gisee ay jeunes yu mel nii yéen di impliqué wu loolu ñun daf ñuy réconforter en plus daf ñuy assurer di leen wax rek comme ni ñu koy faral di defee à chaque fois bu dee kaay mel ni dafay faral di am di leen wax merci au nom surtout des détenus parce que pour ñoom la voilà du pour personnel mais aussi au nom du directeur général de l'administration pénitentiaire parce que moo ñu fi teg ñu ngi leen di remercier au nom aussi du directeur régional et aussi au nom du personnel dans son ensemble ñu ngi leen di remercier di leen wax ne voilà comme ni ko sànq seen président waxee rek mag moom dafay soxla ay partenaires voilà moo tax ñu am benn service socio-éducatif moo tax su ngeen bëggee def ay concert comme ni ngeen ko waxee sànq ay dialogue su ngeen jegee le service socio-éducatif voilà l'adjudant qui est là moom dina leen wax fi ngeen di jaar pour mën a am ay autorisation d'accès pour mën a dugg fii mën a intervenir loolu amul benn problème bu ngeen paree rek ñun on est là disponible. voilà ok merci beaucoup. Oui, le président du conseil communal de la jeunesse monsieur Seigne May di remercier également partenaire bi nga xam ne teew na fi. mais également di nuyu le président de l'association des cultures urbaines de Mbacké monsieur Bass li tax ma koy gërëm di ko sant parce que association bi effectivement comme ni mu ko waxee matagul ñaar wala ñetti weer ñu am initiative bu mel nii ñëw ci béréb bu mel nii di ko fi def donc ñooñu ay ndaw ñoo xam ne mën nañu am yaakaar ci ñoom moo tax ma am mbégte lool vraiment teew ci jotaay bi nii ngeen may gisee nii maa ngi soog di génn préfecture parce que ñi ngi ci préparation 4 avril bi dañu amoon foofu benn rencontre tout de suite laa génn tey le vendredi également mais daf ma jaral ma bàyyi yitte yooyu yëpp ñëw teew parce que pour man lii ngeen di def yëfu diine la lu am solo la ndaxte seeni nawle seeni moroom yu am jafe-jafe ak sunu yoon ñoom ñoo nekk ci biir ngeen am xalaat ngeen am xel ne ñooñu war nañ leen a jàppale ngeen dugal seeni dërëm seeni ñaar dërëm ba indi lii jagleel leen ko donc loolu pour man lu am solo la diine di julli rek ak def li ñu recommandé mais dafay am solo également acte yu mel nii ñu koy fàttali di ko def à chaque instant te association vocation première am mooy vocation sociale loolu mooy première vocation association lépp lu ngeen di def te boolewu leen ci solidarité rek pour man du ngeen association donc je comprends déjà que xam ngeen seen mission te commencé ngeen di ci yëngatu donc au nom de l'autorité au nom du préfet du département parce que man it du ma représentant état fii du ma représentant ministre de la jeunesse préfet moo fi teewal l'ensemble des ministres man je suis son conseiller technique dans le domaine donc lu may wax rek dama koy wax ci turam dama koy dox ci turam donc au nom de l'autorité au nom du préfet ñun ñu ngi leen di sant di leen gërëm di encourager initiative yi déjà li régisseur mag wax dal na xel donc am ngeen possibilité rapproché wu ci ñoom waxtaan ak ñoom ba liggéey bi ngeen bëgg a def pour gën a détendre ñi nga xam ne ñoom ñoo jànkonteeg yoon mën a détendre bu ñu génnee mën a insérer waat ci société bi n'est-ce pas nee na am ngeen possibilité def ko donc rapprochez-vous de lui rapprochez-vous de ses services pour que liggéey boobu ngeen nar a continuer ngeen mën ko def parce que yéen ay borom xalaat ngeen ay xel ngeen di demee ay idée ngeen di demee te idées yooyu dafa amal solo ñi nga xam ne nekk nañ fii ci biir donc maa ngi encourager loolu di leen ci ñaax ngeen continuer ci di leen également gërëm di leen sant ci don bi ngeen def j'espère que comme ni leen ko régisseur waxee dinañ ko def une utilisation à bon escient ñi nga xam ne ñi ngeen yaakaar ne ñoom ngeen ko jëmee ñoom dinañ fexe bañ jot ko parce que wóoru nañ leen ci sinon duñ leen ubbil bunt yi ngeen mën a dugg fii ba mën a def lii donc on a bon espoir que véritablement don bi dina àgg ci ñiñ ko jagleel encore une fois ci koor gi ñu loolu la ñu waroon a tàmbalee ñu ngi leen di baalu àq di ñaan ñu dugg ci koor gi ak jàmm lépp luñ ci ñaan en tout cas muy ñaan yoo xam ne dina jëriñ département de Mbacké di lancer encore un appel pour une mobilisation parce que préfet également mi ngi ci organisation fête 4 avril fête 4 avril suñ ko waxee c'est pour les militaires mais c'est pour la jeunesse te su ma nee jeunesse
je pense aux cultures urbaines donc soxla nañ leen ci activités yooyu yëpp nga xam ne programmé nañ ko dans le cadre de cette fête ñu mobiliser wu jàppalante pour que véritablement organisation bi doon lu mucc ay encore une fois merci beaucoup merci tuuti na mais yaakaar naa ne moo amoon beneen mot bu gën a kawe loolu laay wax donc maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal véritablement lii en tout cas mu nekk seen njiglaay ngeen def ko ay yooni yoon en tout cas pour tout ñëpp ñi nga xam ne soxla nañ ko maa ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf voilà. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup.